alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq tey ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm as sadaqatu fi ramadan fawaidun wa fadailun mooy saraxa ci weeru koor njariñ yim am ak ngëneel yim am ni ko bayaankat bi doon waxe léegi ci wàllu sarax bokk yi xam ngeen ne sarxe dafa am aw meññetam ak i njariñ meññet moo xam ne ak njariñ loo xam ne day dellu ci benn population bi ak population bi maanaam ci benn doomu aadama yi ci boppam ak ci mujtamaat yi sarxe nag bokk yi daa am meññetu àdduna wum lay jural am na meññetum àllaaxira tamit mum lay jural moo tax ku yàgg ko yàlla man loo nga di ko def te yàlla rekk tax looleet lu mat a bàyyi xel la moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon daawu mardaakum bi sadaqa nee na seen way tawat dee leen faj seen way tawat ci sarxe maanaam nit ñi nga xam ne dañoo feebar bokk na ci li tax yàlla jumtukaay bu mu santaane ne mën naa saafara feebar ba mooy di sarxe buñ ne sarxe nag waxuñu nag nga dem ci buxaaba ci njabarkat mu njabara la ba noppi ne la wutalu bay sang ko yuti ko imam bi yi xew jamono wala nga jël gura gi boole leen sangu bam seet yóbbu ca jàkka ja wala nga jël ganaar gi wëndeel sa bopp ñaan yóbbu déedéet sarax yooyu taxul ñuy wax ma war a damay faral di wax ne ñun imaam yi war nañuy bàyyi waale xel ñiy ñëw ci ñun di ñu indil ay sarax léeg-léeg nga gis koo xam ne bokk yi day sangoo guréwum ba mu tooy tepp daan imaam bi lay laaj wala mu sangum xar wala bay dikk naan imaam bi lay laaj yooyu wóorut yu wóore dee ngoog imaam bi moom boo ko dee yut da ngay indi xaalis bu bari nga jox wala ceeb bu bari wala suukar bu bari wala dundu atta wala dundu weer waaye yow dem ci njabarkat mu njabaral la ba noppi wëndeel ko say bopp ak def yëpp nga naan demal yuti imaam ba moo tax imaam yi nan am fullay bañ a nangu sarax yooyu dara wóoru ci yonente bi sansam bi mu waxee ne kon na ngeen saafara seeni way tawat ci sarax waxul sarax yi nii wëndeel ci bopp yeeg ganaar yu tooy yeeg ci yeeg déedéet da ngay yëkkati sa alal joxe ko ngir yàlla fekk ku ko aaja woo ab faqir wala miskin nga jox ko mu dem dundale ci boppam wala dundale ci njabootam ñaan nga muy tibb ci xolam di la ko ñaan mën naa saafara tawat jooju nga xam ne moo ne ci yow looleet nan ci bàyyi xel ibnu shaqiq nee na dégg na ci ibnu mubarak mu laaj benn waay boo xam ne dafa mas a am ay góom yaram yépp dafa mas a am ay góom nee na lu tolloog juróom-ñaari at dem na ci xeeti fajkat yépp mun da fexe ba saafaraw nee na mu dem ci docteur yi mun da fexe ba saafaraw nee na benn bis mu laaj benn borom xam-xam mën naa koo tuddee mu ne ko man da damaa jaaxle sama tawat jii nekk ci sama yaram bii dem naa ci docteur yi ñu ne mënuñu koo faj ci ay góom la woon nee na fu maa man di nekk rek dem naa fa waaye taxul mu saafaraw ma bëggoon nag ku ma ñaanal yàlla mu saafara ko waa ji ne ko da ngay dem ci barab boo xam ne soxla na ndox nga bënn fa ab teen def ko ngir yàlla ñuy naan ca ndox ma bu teen ba bënnee ba ñuy naan ca ndox ma lu la bu ñaanee yàlla saafara sa góom yooyu mu dem fekk ci barab boo xam ne danoo aajowoo ndox mu bënn fa teen nit ñi di naan ca ndox ma di ko ñaanal mu jekki-jekki gisatul góom yi ci yaram ba kon loo sarax loolu mooy saraxa mooy da ngay fekk lu nit ki aajowoo nga def ko fa moo waral képp koo xam ne sa mbokkum julli génn ngeen kër munte am ndox nga mën koo dimbale ba mu am ndox moo xam da nga koy lonkal ci sa robinet munte am courant nga mën koo dimbale ba mu am courant moo xam da nga koy ñoddili fiil bokk yi sarax yooyu benn sarax yu ko gën a ëpp doole ci kaw suuf amut benn sarax bu ko ëpp doole ci kaw suuf amut wala nga fekk koo xam ne lay aajoom moo xam gasub teen la
moo xam fekk nga ko muy root ab ko jam dagg nga taqale ko ak buumam moo xam dafa soxlay dàll amut dàll yu mu doxe nga jënd ko jox ko ca yàlla tax wala yu mel noonu sarax yu mel noonu bokk yi tawat jum fekk ci yaram mën na koo saafara moo tax waa ji bi nga xamee ne wër na fu nekk mun te fexe ba ay góomam saafarawu bi mu laajee benn borom xam-xam dana ko dama nga gas teen ci barab buñ ko aajowoo ba mu gaseeb teen ci barab buñ ko aajowoo bokk yi daa jekki-jekki satu góom yi woon ci yaram woowu kon loolu meññet la moo xam ne ci àdduna la njariñ li am moom sarax moo war a kon bokk na ci li saafara ay tawat mooy sarax am na tawat yoo xam ne tawati xol la tudd tawati xol joojit bokk na ci li koy saafara mooy sarxe ngir yàlla benn waaye daa dik ci yonte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko di ko jàmbat ab xolam boobu ab xol nag bu wooyee du dégg waaraate loo ko wax mu weddi ko day dëgër bopp ca du gëm dara xol bu wow noonu la lay def da lay tayaloo ci jaamu yàlla tayaloo la ci sikkar tayaloo la ci def lu baax bi mu dikkee nag jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man da sama xol bii daal dafa wow sama xol dafa wow ma bëggoon nag lu ko saafara ba mu dañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da ngay dem fekk miskin mooy ku ñàkk ba yelwaat amul dara nga fexe ba dundal ko wala nga fekk koo xam ne baayam dafa faatu muy ab jirim di gone gu ndaw nga jël ko uuf ko jàppale ko jël sa loxo teg ca bopp ba raay ko ñeewante ak moom soo ko defee suñu borom subhanahu wa ta'ala dana dindi sa wow xol googu jirim nag buñ ko waxee mooy ki baayam faatu fekk mësooragul kooku mooy jirim ci lislaam ki baayam faatu fekk mësooragul mais ki sa baay faatu fekk ngay fonkalu magum jëmm mënal sa bopp nekkutoo jirim ñi ndaw ñi mu bàyyi ca mënagul dara di ay gone ñooñu ñooy jirim bu dee ci alu tasawuf nag moom liñ tuddee ab jirim mooy ki ñàkk teggin ñeneen moom nit ak nu mu mën a toll soo muti teggin rek ab jirim la laysa al yatimu alladi man maata waaliduhu inna al yatima yatimu al ilmi wal adab ki ñàkk xam-xam ñàkk teggin ñoom moom lañ jàppe ab jirim ki ñàkk xam-xam ñàkk teggin kooku ab jirim lees koy jàpp kon loolu la ko yonent sax sama waxoon di na ko fexeel ba gis miskin mu amul dara mu ñàkk nga fexe koo dundal yërëm fekk koo xam ne nag ab jirim la nga raay bopp ba noppi am yërmaana ci moom soo ko mënee jàppale nga jàppale ko nee na soo ko defee yàlla dana dindi sa wow xol googu saraxi bokk yi xeeti balaa yii di am léeg-léeg ci àdduna bi ñu di ko gis léeg-léeg nga dégg ñu ne mbas am na wala nangam am na xeeti balaa yooyu sarax da koy dàq moo war a Cheikh Bamba Xaadim Rasul bu ngeen demee ci Masaalikul Jinaan nee na benn sarax yàlla dana la ci jëngal juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw yu waroon a egg ci yow nga sarxa benn sarax yàlla nangu sarax ba sarax boobu yàlla dana ci jëngal juróom-ñaar fukki dee yu ñaaw yoo xam ne waroon na egg ci yow Sëñ Tuubaa tekki ne saraxe tamit yàlla dana ci saafara ay tawat dana taxit nit ki suñu borom déggal ko ay bàkkaar waaye tamit dana fekk alal yoo xam ne dafa taq dafa tilim nga xam ne kenn bëgg ko su ma nee kenn bëgg ko nag mooy l'islam soxlawu ko laa ci jublu ndax jamono ji moom alal lu mu taq lu mu tilim tilim am na ñoo xam ne moom la ñuy dundee alal yoo xam ne dañ koo jaay ci drogue wala ñu jaay sàngara dégg nga wala sëñ bi ñu sàcc ko wala ñu leb bañ a fay wala yu mel noonu alal yooyu yëpp alal yu taq la te bokkul jàkka ajiwul màkka dégg nga joxewul addi def dara ci la ci lislaam su boobaa nag lay tax alal joojee di laab alal yi taq yooyu di laab mooy nit ki di ci génne sarax boo xam ne yàlla rek a tax donte moom ma koy sarxe mën na caa bañ a am ab yool waaye kam koy sarax moom l'islam dana ko ca maanaam dana dagal ci moom mu jëfandikoo moo tax bokk na ci li nga xam ne mooy fanq balaa ak musiba ak i tawat ci doomu aadama bi mooy muy ci alal joojee muy jël ci alalam di sarxe waaye tamit dana fekk tamit alal ju taq ju tilim moom sarxe moomu mu daan koy laabal xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim su borom nee na jël leen ci seen alal ab sarax di ko génne dégg nga dana tax alal ja laab dana tax it mu sell loolu nag azaga ci la bopp ñi ko yàlla man loo ñu war di génne azaga nan ko ciy def abi hurayra radiyallahu taala anhu wax na ci xadis nee na li nit ki génn ci alalam jox ko ngir yàlla ñaar la koy jural
barakatul maal wa namaul maal barkeb alal ak yokku alal jooju ak it tedd nga aku njéggal sarax nag bokk yi meññetum alaxiraam moo di su àllëgee nit ki nga xam ne dafa nekkoon ci àdduna di sarxe te yàlla rek tax buy duggee àjjana buntu sarxe ca lay jaare ndax àjjana dafa am ay bunt yu bari yoo xam ne benn bu ci nekk ak buntam la boo gisee baabu salaat am na bunt boo xam ne ñi daan julli ñoo cay jaare baabul jihaad am na bunt boo xam ne ñi daan jihaad ci xarab tool ak lislaam ba lislaam am ndam ñoo cay jaare gannaaw bi xarab jaasi ñàkkee ñu ñëwaat tamit jihaad ak seen bakkan ba lépp loo xam ne lislaam daf koy tere ñu bañ caa jaar boobaa ñoom ci baabul jihaad ci la ñuy tabbi baabu saw mi dafa am mooy buntu boo xam ne woorkat yi bu ëllëgee ca la ñuy jaar buñ tàbbi àjjana yonent bi sax sam nee na woon inna fil jannati baaban yuqaalu lahu rayaan laa yadxulu fii illa saimun nee na am na àjjana buntu boo xam ne rayaan la tudd buntu boobu bu ëllëgee woorkat yi képp ñoo cay jaar am na baabu sadaqa bu boobaa nag ñi daan sarqa fii ci àdduna su boobaa ñoom foofa la di jaar kon moo waral sarxe am solo sarax boobu nag na doon yàlla rek mu tax bokk na tamit ci ummahatul amal yi nga xam ne taaat yi nga xam ne day def sahaada ci garanté nit ki mu dugg àjjana ni ko abi hurayra radiallahu taala anhu waxe xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xëy benn bis ne kan ci yéen moo xëy woor Seydina Abubakar na ko man mu ne kan ci yéen moo xëy gunge am néew ci armeer ya Abubakar na ko man mu ne kan ci yéen moo xëy leel am miskin Abubakar na ko man mu ne kan ci yéen moo xëy dem seeti ko wopp Abubakar na ko man mu ne leen yonente bi sansam ne leen jukko yi ma wax kum dajee ci yow kenn ku la mën a tere tabbi ajina amut kon ndeke te it Seydina Abubakar def na ko ca bis bi xëy na woor xëy na gungem néew xëy na seeti ku wopp xëy na joxe aw ñam maanaam sarxe bi mu waxee ni yonente bi saasam yonente bi ne ko lii kum dajee ci yow faw bu àllëgee su borom dana tàbbal ajana te xam ngeen joxe sa alal ca yàlla rek tax bu demee jaysul usra muy xare bu metti la woon te yema yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kenn ku ci nekk ñu ci baree bare la nga am lan am ci alal indi na ko Abdurahman ibnu Awf indi na Seydina Abubakar indi Seydina Ousmane indi dégg nga Seydina Omar indi kenn ku ci nekk andi ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee am na ci benn xadis boo xam ne sax dafa xëy ne leen ndax sarxe ngeen Abubakar na ko sarxe naa Omar na ko sarxe naa Ousmane na ko sarxe naa mu laaj na ko yow Omar loo joxe mu ne ko bu ma amoon 500,000 jël naa 250,000 jox ko fi sabilillah 250,000 bàyyi naa ko sama wàggal Seydina Abubakar dikk mu ne ko ndax joxe nga mu ne ko waaw mu ne ko loo joxe mu ne li ma am lépp jox naa ko borom bi subhanahu wa taala yonente bi ne ko loo bàyyee sa wàggal mu ne leen allahu wa rasuluhu yàllaa ko yonente bi dong laa leen bàyyeel iman googu la su yonente bi saa sam doon wane moo tax jay sul usra Seydina Ousmane bu ki nekk kenn ku ci nekk ba mu indi alalam Ousmane dafa mat lu mat fukki junni nit wala lu ko ëpp ñoo xam ne moo leen joxi fas jox leen dund jox leen i ngàndaay jox leen lépp mu doon xare bu métti bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamee ne Ousmane def na loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax ne maa darratu Ousmane yawma Ousmane bis na ko tey mënatu def lu ko yàlla di topp ci bakkaar te joxe ci lislaam moo ko taxoon yonente bi yemu ca nekk ba guddi jot mu ne ko jàkka ja nekk fa di jullee Seydina Ousmane la fanaa ne ñaan ba bët sët baata nabiyu ila fajrin yaruumu lahu ridan min allahi sa tafdilu kubbaam kon li ngay joxe bokk yi lu mu mën a toll ñàkkoo ko ma ngi lay xaar ëllëg fii nag dénkaane doo nga fi am loo bari bari dal yàlla dala dénk ak kattan yàlla dala ko abal xam-xam bi noonu xam alal ji noonu dégg nga lu nekk ci yow yàlla def la ko abal li la yàlla abal nag bisa ngi ñëw mu nangu ko na ko coppet benn coppet ko ci àdduna ngay dund wala mu coppet ko boo faatoo ñeneen donn ko ci alal ji nga fi bàyyi ñi ko donn mën nañ ciy guute ngaa dañuy def lu leen neex bañ la cee sant bañ la cee gërëm ndax lislaam leen ko jox te yow su àllëgee léegi-léegi aw naqar di la fekk fa nga tëdd ma waral ku ko yàlla man loo
bu la dénkee alal lim la dénk dee ci dimbalee di ci joxe alal di ci sarxe ci yàlla rek tax rawatina nag ci weeru koor wi ñu nekk lu ci waay tane sa morom def ko ci yàlla rek tax te nit ki la muy def it na ko def ci yàlla tax te bañ cee damm bañ cee def sàngam yonent bi sax sam ne juróom-ñaara ngi yoo xam ne ba ëllëgee bu ker amul desi leen jox ker ñu kerloo mooy kan imaamun aadil imaam bu maandu yàgg na ma leeral lan mooy imaam bu maandu imaamum aadil ñaareel ba mooy waxambaana woo xam ne maanaam bi mu gënee jamono bañ ak waxambaanam jeexee mos a nekk ci lu naqar yàlla ci lu neex yàlla rek ci la nekk ak koo xam ne daa wéet ak jigéen mu mel na ko waajuram juré woon mu woo ko ne ko damaa bëgg ñu mooy yàlla mu ne ko inni aqaafullah damaa ragal yàlla ak koo xam ne da ngaa sarxe ci yàlla tax ba mu mat juróom-ñaar ñoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nañ juróom-ñaar ñooñu soo ëllëgee ker bu ker amul des leen jox ca ker ya ñu kerloo kon nag bokk yi ku ko yàlla man loo nga jël ci li la yàlla jox lu mu tuuti tuuti lu mu mën a doon nga joxe ca yàlla tax ca nii mooy tandiku nag yenn sarax yi ma waxoon muy sarax yi nga xam ne da ngay dem ci njabarkat yi ñu naan la defal nangam defal nangam defal nangam ba noppi nga wër ci batiku ca di ko defee ñoo xam ne lislaam santaane ko loolu tamit ñu di ci bàyyi xel te li ëpp ci doomu aadama yi léegi liñ gën a gëm mooy njabartu leen gën a gëm waaye téere bi yàlla bii sax nga xam ne yàlla nee na fii sifaa'un wa rahmatun lil alamin gëmatuñ ko nga dem ci njabarkat mu ne la wutal béy wu ñuul soo ko reyee nga def ko nangam ak nangam ak nangam dégg nga xaaj ko defal nangam demal jox ko li imam ba moo tax waxaat naa ko ci njëlbeen ñun imam yi na ni mooy tandiku sarax yi nga xam ne nit day jóge fële rek fan yee am na koo xam ne am xar la indi mu tooy xépp dikk naan ma imam saa mag nee na ma jox la ko mën a ko la ilaha illallah saa mag nee na dama ne sa mag imam nee du jël sarax yooyu wóoru bokk yi yal na yàlla dafa dégg ak topp ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ما ذلك على بعزيز يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين امين